weeruwaay ma soxna aw ma weeruwaay amul liggéey damay toog waaye dama su ku jug na dogay kara bu dul jeex ma am baba dogay kara bu dul jeex ma am baba man maa rey sa yaay ma am doom am papa nga ne man maa rey sa ba ak sa yaay dama te sa xamal di may jaay su laa yónnee sama papa sama yaay nga bëgg a génn bëgg a yàq sama vie ma nekk xale bu ndaw nga bëgg a yàq sama vie nga bëgg a yàq sama vie na ndoxee kara moom moo rey sama papa bu lan loolu na ndoxee kara moom moo rey sama papa gis ngeen ñëppal bu ma kenn woo bu ma kenn woo laala ba bu ma kenn woo parce que Nogay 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 waa Nogay riiri mooy wax waa déglu ma waa Nogay waa déglu ma nag Nogay yow defoo dara déglu ma yaa ngi may dégg Nogay yow mënoo ñoo wax loo xam ne gisuñu ko xaaral déglu ma Nogay yow doo mawti mënoo rey nit mënoo rey moromu nitam yàlla mooy décider rek yow mënoo si dara yow au contraire li nga def dafa baax Nogay parce que da nga sauver ay vie da nga sauver ay xale yoo xam ne ay innocent lañ ay xale yoo xam ne demandé wuñu dara pour ñëw ci monde bi rumus may ma lii rumus dama dem këram mu ne ma Nogay Kara dama feebar amatuma lu mu dundalee tee xale yi dama bëgg nga vidéo comme soo ko am na doole nga dugg bind sama numéro bu ko defee ñu mën a may meew ak kus ndax mënatuma yore xale yi assistante bi daal di vidéo daal di dugal moom moo bind numéro moom moo dugal de ma dégg après moom boo demee di live jàllale ma lii ndax mënatuma ma ne ko rek ma ne ko dinaa la jàllale may la ko ndax añ ma suus yàlla nañ ma tàgge sama parce que sama papa rek laa bëgg sama àdduna bugg ba kenn yàlla nañ ma ko tàgge assistant bu ko xool moom moo vidéo moom moo dugal ma dem ma toog mu ne ma Nogay Kara waa Sonko yéen ma solo génnal vidéo ma génn ko rumus ma fekk si biir côté bu daal di ma ni xamoo nga ne dëgg ñëw fii sama xamoo nga ne yow xamoo nga ne di ma fekk fi arrêté leen seen woote yi Nogay lii jarul sax taal live xam nga lan ngay def Nogay xam nga lan ngay def defoo dara yow rumus gisoo de ma dafa dama feebar yow au contraire dañ laa war a teral delloo la njukkal dama hémorroïde rumus su TikTok bi kenn musul teg sama vocal parce que dama wax sama morom nit lu ñaaw rumus ku jug sama kaw lay tuur rumus su TikTok bëggatuma si dara parce que dañ may yàq dañ may bokkal rumus ñëpp laa seetal jàmm kuy sama nawle kuy ku ma bokk si TikTok sama nawle su ma amul lu ma la jox waaye jox naa la sama doom ak sa jëm sonn naa si yow rumus aw ma jëf ma toog jàpp sama ñaam toog sama tranquille lu ma am jox sama papa sama yaay rumus ku jug naa Nogay Kara Nogay commentaire yëpp yow lañu àndal sénégalais yëpp instant yi sa réseau bi dafa nekk di daw sénégalais yëpp yow lañu àndal rumus xoolee rumus mënu ma génn si bi xoolee parce que rumus su ma génnee dañ may xoolee bët boobu wallaay bàgg sëñ Modou Kara Mbacké damay liggéey TikTok la am su ma liggéeyoon du ma lekk du ma naan lu ma yow naa ko dama la sama bopp kan moo ma dimbali nañ ma bàyyi ma liggéey ci lu may yàq foofu lay utee xaalis suñu TikTok bi su toogee yàq léegi lan la nit mën a woowee pour liggéey mu ta nekk yow nag da nga deful dara léegi Nogay xam nga lan ngay def yow amoo dara loo xam ne di nga ko leeral si digg TikTok bi parce que yow li nga war a leeral nga ko ba pare ñëpp xam nañ lan mooy dëgg bi te ñun ñëpp yow la ñu àndal ñu ngi waxuñu sa kanam sa ginnaaw lañ nekk de ñu ngi si sa kanam parce que nit boo koy jàppale doo dem si ginnaawam si kanamam ngay def pour lépp loo xam ne da ko war a dal mu dal si sa kaw ñun ñoo lay protéger pour cas bi Nogay
da nga sauver ay vie nga sauver yow li nga def dafa rëy yow ministère des enfants xaw ma nan la tudd dala war a woo ministère de la femme dala war a woo yow lañ la war a protéger parce que da nga def loo xam ne mënoon nga maye silence ne lii mën na la andil problème wala mën na la andil li nekk di xew nit ñi mais da nga dénoncer da nga wane génnee ay preuve looloo waral ñu jàpp ko te moom liñ ko teelee génnee nii c'est pas normal kii dafa war a tëdd lu ëpp lii yow ñu bàyyi la au lieu nga dem gérer sa vie nga ñëw di def ay menaces ba pare Nogay il faut nga def contre plainte il faut nga plainte ko pour accusation que yow yaa rey papam yow mënoo rey papam bay rey papam plainte ko parce que dala accusé que yaa rey papam parce que dugg si TikTok du jeex parce que sama doom day màgg parce que dugg si TikTok jeex na fini waaye saa bi Nogay plainte ko da nga koy def plainte dala accusé de meurtre dala traité que yow da nga rey nit alors que reyoo nit jege woo fa papam fi mu nekk ba koy mën a rey na génnee preuve que yow yaa rey papam yóbbu ko si yoon mu génnee preuve yow fan nga jàkkaarloo wi ak papam bay jël bakkanam nday la maajoor mii yow liñ la bàyyee dafa yomb torop lii nekkatul kaawu Nogay lii suñu kaala mais mos man la Poupette waaw waa léegi ñëwal tàllaay comme man lii laa doon xaar Nogoy Kara génn laa doon xaar léegi de monsieur wàccel nga ñëw tàllaay ma ñëw leeral am na ay vidéo yoo xam ne 2024 la ma wax la lépp problème bi fu mu xewee bu lu mu demee Nogoy Kara ci dara léegi wàccel nga tàllaay ma ñëw leeral léegi lii laa doon xaar na samay conseil ñoo ne ma tant que Nogoy Kara génnul bu ci wax léegi comme que Nogoy Kara def na sotti léegi ñëwal tàllaay ma ñëw maa ngi ñëw waaw ñëwal maa ngi ñëw léegi Nogay fayal live bi yow delloo njukkal rek sa liggéey du fi yàqu parce que ñëpp xam nañ ne doo reykatu nit luñ lay traité liñ lay waxal dara du si dëgg jarul sax ngay ñëw fii parce que maire bi li mu bëgg mooy nga wàccee sa bopp reconnaître que da nga juum alors que juumoo moo la wax que moom amul lu mu dundalee yow boo demee bay créer ay centre pour bébé naan da ngay ubbi pouponnière nga war a mën a am financement am loo dundalee xale yi ak si condition bu baax boo xam ne danga leen koy teg yow yoroo condition bu baax xale yi tëdduñu fu baax ñi lay liggéeyal motuñu mënoo gérer xale yi mënoo gérer plus de 100 bébé yuy doogu juddu te nga xam ne bébé yooyu dañuy soxla yoo xam ne yow mënoo koo lijjanti nga woo Nogay filmer la nga naan ay partie bii nga waroon filmer da nga bëgg ñu filmer la partie bi correct sa kër mais partie bi nga xam ne loolu c'est ay xale waruñu fa mën a fanaan ba di fa nekk yow bëggoo ñu génnee partie boobu noonu luy loolu nga tourné kaa bi bëgg ko ne que moom moo rey sa papa bu dee moo rey sa papa dina leer Nogay fayal lii dinaa message tuuti dinaa ko wax lan lay def dëkk bi dafa am yoon kenn du accuser kenn si ay duul fayal sa live te nga noppal sa bopp sama gaay ma may fay sama live léegi nga may génn sax ñu may xoolee bët boobu noonu di wax moom lu ma war a leeral su ma ko leeral moom dañ koy gën a téye ak la ma fa gis la ma fa gis man ba tey dugal ma vidéo assistante bu góor moom moo vidéo moom moo ko te moom moo dugal numéro waaye boo nee doo wax rek yow ñu bëgg a jël lépp teg la ko parce que Nogoy Kara amul wéeru waaye am naa ay mbokk man naa jël sama ay mbokk tegee la ne jël jàkkaarloo nit ñi di liggéey parce que lu ma bëgg a dégg mën naa ko waaye samay mbokk duñ ko dégg sama yaay sama papa damaa tuuti yaa ngi may woo tuuti lu ëpp tuuti damaa muñu muñ mënatuma muñ sama papa dafa ne ma carrément bul laaj sama yaay ne ma bul laaj waaye dama tuuti damay romb sa ñu nga koy xool TikTok bu juróom benn at laa ñëpp xam nañ ma si TikTok bi kenn musul teg sama vocal duma wax nit lu ñaaw ka reetaan ba ñax damay dem fi ñu Nogoy Kara dem na fii dem na fële mu tuuti dama sonn tuuti yow sa yaay yow sa papa gaañu sa ginnaaw nga yow Nogoy Kara ñu jàpp nga ne ko carrément xam nga ni di nga ñëw fii pour lan lool yow lan nga yéene doomu jàmm ko so tokko sama ba ma fa duggee sans problème mu jàmm moom moo tax ñu téye ma fa ma dund tout am ma koy def tabax si bàyyi sama papa si biti ma toog di ko muñ ma génn nga ne Nogoy Kara moom moo rey Samb du ma la mus baalu àq si àdduna du ma la mus a baalu àq bu la neexee nga tëj ma ba dig du ma la baalu àq sama àdduna parce que tooñu ma la du ma la baalu àq tey du ma la baalu suba àq yóbbu ma fu sama ndey sama baay ko yal na ma Cheikh Modou Kara Mbacké bàyyi du ma la mus a baal àq parce que tooñu ma la yaa ma tooñ yow yaa ne ma carrément fi ne ko nga dugal ko ndax ñu may ma mais ak kuus
lu ma gis foofu xaw ma ko jigéen ñi woon ñëpp toog fa ñu xiif xool xiif bëgg leen a rey man de waxuma ko nga bëgg a ñëw naan Nogaye Kara moo sans papa pourquoi loolu lu tax loolu ma seetaan te fu nga bëgg a yàq foofu la utee xaalis lu tax nga bëgg ma ko yàqal du fi amee baalu ma la dara yàq ma liggéey ma bawal bawal laa waalo laa ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké sëñ Modou Kara Mbacké rek la yàq ma may lii soo paree damay woo sama papa jéggalu ko waaye damaa sonn soo paree damay woo sama papa jéggalu ko ndax lii waruma woon waaye dama sonn damay génn ñu ma koy xoolee damay génn ñu may xoolee bët boobu noonu si dëkk bi laa dëkk sama lépp a taxaw ndax yow mënatuma liggéey sama lépp a taxaw ndax yow ba nga ma yàqee ba tey kenn mën a woo liggéey mënu ma toog jaay maa ngi feebar hémorroïde ba yàqu toog di ka faj nga bëgg a génn ko sa naan Nogaye Kara damaa sonn da ngeen di wax carrément Nogaye Kara dañ ko war a bàyyi démb toog nga ne Nogaye Kara daa war a ñëw vie nga bëggoon am nga vie tey soo génnoon woo ma ne ma Nogaye Kara ni ma ñëw ba si biir kër wax ak yow waxtaanay baal laa ba ma liggéey si ko damaa ñëw ba si yow nga ne ma Nogaye Kara yow yaa ma tëj lu fii ma ne la kon maa la tëj baal ma àq yaay booy nga ne ma baal naa saa su ma xëyee dem bikib dem jënd la boisson waxtaan ak reetaan ak yow naka de ba nga génne jàppal nga ma rànkiñe su ko sabee laa xam ne baal ma àq saa su ma xëyee dem jënd ko boisson ñëw jox ko naka sama yaay nga baal ma àq mu ne ma baal naa la léegi naka de bu ma génne jàppal na ma rànkiñe boobu est-ce que pour loolu Cheikh Ahmadou Kara rek laa yaakaar sama papa daa liggéeyal Cheikh Modou Kara du ma bëgg yoon Cheikh Modou Kara yàlla moo ko Cheikh Modou Kara Mbacké may yàlla na ma sëñ Modou Kara ma génn laa sama daara du ma la musa ba bu la neexee nga tëj ma ñu téye ma dund ko ndax 3 mois lañ ma tëj si problème mu jàmm te moom ma ko sobi waaye ndogalu yàllaa ma fa teg moo dama dund ko génn te toog sama jàpp su ma fa waree dugg dama su waree jeex day jeex demal fu la neex Mbacké Serigne Saliou Mbacké waaye ni nga ne ma man ba yoma xiyam duma la ko baal loolu nag yéen ñëpp yéen ñi may toog di ma defaat yéen ñëpp dama gis naa lépp maa ngi jéeg ko lii waruma woon waaye dama sonn nit laa parce que sama doom dafa ma woote ne waaye yaay lu xew meer bi di la wax yow yaaree papay jàmm moo tax ma génn laaj sama doom dafa ma wax loolu rek ma tuur sama rongoñ ñu tuuru sama doom mu ngi màgg sama doom ne ma waa meer bi naa yaaree papa bi yaay koo rey fu ma xola sama doom damaa soog sama doom ne maanaam allo mu ne nii rek yaay lu tax kii mu ne yow yaaree papam mu rek sama rongoñ du tuuru kay moo tax ma taal sama live naro man sama papa lu mu wax loolu laay def waaye dama man yow suñ ma yoon wala xaw ma sa kër man musuma sa kër yaa ma filmé loolu yow yaa war a dugal ak meew ak ñu ma may meew ak kuus yaa ma wax loolu duma wax daray ñàkk fayda duma wax leen loolu luñ may téewe duma wax leen loo xam dañ ma koy xeeba duma waxal ma lu la wengaaral ma noppi waale ko su affaire dorog te lu ma xam lu bëri ma teg ko sama biir lo xam lu bëri ne patag moom jàpp sama ñàmbur saay bu ñu jàpp sama ñàmbur saay bu ñu